bismillah. waaw dafay mel ni lim yi nga xam ni moom lañ ciy fas yéene leeral daa mel daa bokk ci li waral jotaayu tay bi li waral jotaay bi ndax sëriñ bi daf ñoo tàmmal ni màggal du dañuy dundal suñu jëmm kese waaye dañu war di dundalaayu ruux gi te sëriñ Tuubaa yéene bi nga xam ni moom la amoon ci sant suñu borom subhanahu wa taala yéene boobu dafa dépassé dundal yaram waaye daa àgg ci dundal ruux ak dundal xol moo tax sëriñ bi ginnaaw bi nga xam ne dundal nañ jëmm yi ba nopp mu bëgg ñu dundal ruux gi dimbalee ko sëriñ Tuubaa ci yéene bi nga xam ne moom la amoon ci sant yàlla ndax sëriñ bi daa waxoon ni nawaytu shukrahu ila al jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani ne dama fas yéene sant sama boroom ba ëllëg aljana waaye sant gi nag maa ngi koy def ci sama jëmmu ci sama ruux waaye ak ci sama xol kon lim yi nga xam ni moom la ñuy sëriñ bi yar ci ñu di ko def nga xam ni mooy suñu limu tarbiya dafay am solo lool buñ ko defee ba nopp ñu teewlu déglu lim yu am solo yi nga xam ni moom lañ def te mu neex sëriñ bi lool te ñu def ko ngir ñaanal sëriñ mu yàgg fi loolu ànd ak wér te yaakaar naa mbooloo bi yëpp bëgg sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér bu fekkee ne mbooloo bi bëgg nañ sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér nañ wax sëñ Aydara Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Aydara Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. ah médecin en fort de sëñ Aydara Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. ku ko gën a fort la yàlla sëñ Aydara fa sëñ aayo zahiran wa baatinan kon nag lim yi nga xam ni moom la njabootu sëriñ bi def ci màggal gi mi ngi tàmbali ci alquraanul karim def nañ ci 69 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah def nañ ci 69000 laa ilaha illallahu almalikul xaqul mubin def nañ ci 2700 allahu def nañ ci 3 216 000 allahu akbar def nañ ci 123 000 subhanallah def nañ ci 72 000 alhamdulillah def nañ ci 46 000 basmala def nañ ci 1 037 598 astaghfirullah def nañ ci 2 567 969 astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi def nañ ci 13 366 salatu ala nabi def nañ ci 2 450 753 qasida astaghfirullah bihi def nañ ci 33 340 xasida taxmis def nañ ci 284 shukuru rafi def nañ ci 4585 xasida yaa sayyidi yaa Mustafa def nañ ci 16 xasida yaa xayra dayfin def nañ ci 10 mawaahibu naafi 611 lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin 1279 mafatihul bishri 1315 wududu 35 ahmadu mughniyan 178 muqaddamatul amdah 23 muqaddamatul xidma 29 jazbul qulub 591 madal xabiru 135 lisaanu shukri 32 nurud daareni 169 faqad jaakum 1111 li ahmad al xadimi 9 li maahin basiri 9 at tawbatu nasuh 3 taysiru asir 504 ilhamul ilah 45 ajabani rabbu sama 2 jaawatu 669 bismil ilah ikfini 737 jalibatul maraqib 1517 minanul baqil qadim 276 asmaau ahli badrin 6 toxfatul mutadarriin 36 385
Sindidi 11170, Asmaout Tahlil 45, Husnul Abdar 91, Koufitou 2875, Moumitou 278, Asadoun 662, Raya 244, Farid Bidjahil Mustafa 58, Ayasa Minnillahu 13, Assirou Midadi wa Aqlamin 3822, Waqani Hafidun 245, Wasilatou Rubuh 82, Madlabul Shifa'i 1556, Madlabul Fawzini 304, Allahu min kulli karimin 1145, Nafa'ani 2548, Du'aou Haylala 32674, Rabbi ma yasrahu 849, Wakana Haqqan 2078, Asmaul Husna 5, Soana Ilahi 7, Kalamun 10, Yadal Wujudi 98, Du'aou Tawassul 1630, Ya Shaykhana 79, Siratul Awliya 7, Ahbabtu 13, Ihdi Jami'anna 90, Kun Katiman 57, Ya Kafi 32000, Yaqini 32, Manzannani 15, Walaqad Karamna 69, Khatimatul Munajat 22, Wasayna al-Insana ak Suratul Ikhlas 11313, Suratul Fatiha 11000, Suratul Yasin 946, Ayatul Kursi 32000, jërëjëfe Borom Touba 1,800,313, Suratul Ali Qadri 1800. mu def nag bi nga xam ni nañ ko teewlu bu baax a baax ndax mooy suñu naanukaay te lim yi nga xam ni moom lañ ci lim mooy lim yi nga xam ni mbokk taalibe yi moom lañ waajalee màggal gi waaye moom lañ yende woon tey ginnaaw dundal jëm yi di dundal seen ruux te baat bi def nañ ci baatu laa ilaaha illallaah kalima bi 49,018,962 49,018,962 kon loolu dafay firndeel rek ni li sëriñ bi di wax saa su ne màggal gi li mu bëgg mooy ginnaaw bi ñu dundalee jëmm yi ba nopp ñu dundal ruux gi dafay firndeel ni tamit ne njaboot du sëriñ bi ginnaaw bi ñëwee màggal si li sëriñ bi wax rek ñoom dañoo ñëw màggal si ngir bëgg màgg ñoom màggal si wun ngir màggal yi rek te yaakaar naa ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Tuubaa santaane noonee képp la ko sëriñ bi diglee te noonee képp la ci mbokk taalibe nekkee te am nañ ci yaakaar ni ndax suñu borom ma wax ni fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun bala ngaa sant sa borom faaw nga tudd ko ba sa borom tudd la ana nan ngay tuddee sa borom ana itam nan la sa borom di tuddee ndax li fekk tuddoo sa borom ba sa borom tudd la mën a ko sant ndax yàlla loolu la wax fazkuruni danga may tudd fazkuruni azkurkum tudd leen ma tudd leen washkuruni ngeen sant ma wala takkoon te bu leen ma weddi kon faaw nga dem ba àgg ci tudd sa borom ba sa borom tudd la ngir boo santee suñu borom mën kaa dégg sëriñ bi daa waxoon ni nit ki war naa dem ba xam fan lay toll ba bu santee ñu dolli ko ndax ashukru yujibu ziyaada sant mooy waralu ak ndolleen te la in shakartum la azidannakum li fekk yaa ngi sant nag te gisoo goo ndolleen xoolaatal sak sant fan la féete waaye yàlla moom képp ku ko sant mu dolli la ndax boo tuddee sa borom ba sa borom tudd la lam lay defal mooy cant googu ngay def da koy nangu dolleen nga nag mooy war a xanaa lekk dikrak mooy foo toll yow nit ñi dañ lay tudd loolu mooy sax dolleen waaw kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci ni ko sëriñ bi bëggee ñu di ko defee noonu sëriñ bi tamit dimbali nañu ba li nga xam ne mooy baatu shukru buñ koy war ci alquranu karim 75 fois la ñëw ci aaya alquranu karim te ñëpp xam na ni 75 7 plus 5 la te 7 plus 5 mooy 12 te 12 mooy xurufu laa ilaha illa allah kon ñun bu fekkee màggal gi dañ koo màggal ba noppi jël turu yàlla bi nga xam ne mooy laa ilaha illallah nga xam ne mooy méngoog ci aadat baatu cant li mu dikk ci alquranu karim kon sëriñ bi naxuñu kon ñu farluwaat bu baax te gën a góorgóorlu baax te xam nañu am jotaay bi nag sant nañ bu baax a baax a baax ndax li sëriñ bi bëgg ci loolu képp lañ nekk mooy dundal jëm yi dundal ruux yi ñu ngi naan sëriñ mu dëgguñu kattan ba jamono bu nekk ñu koy gën di man ba ndoolente gi nga xam ne moom la bëgg ba yéene lu réer yi yàlla ñu ko am saa su ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf